di nuyu autorité yi nga xamné tay ñoo fi tok commencé ko ci monsieur le maire ñu and ak le maire de Kaymor Ablaye Cissé and ak monsieur le maire Balla Mbaye ñu ñew fekk le ci le maire Mustapha Thiam ak son adjoint Ablaye Dour ma bëggoon ñi nga xamné ñew neen fi tay ku ci nek mu dégluma ak kel man na ñak sax ay tacc parce que damay waxé fi ci kër gamu waye damay wax ak département ñoro yépp té ñëpp ngi ñi déglu donc à travers xarale yu bëss yi nga xamné mu ngi nek internet ak radio yi ma bëgg wax ak département ñoro yépp bi rek tay gis na fi mobilisation gis na fi animation gis na fi mbolo mo xamni bañ dalé def tourner bi investir alimane pour conseil départemental batay gisoguma ko won bañ démé tay baña sen dama né won fofu la ñu dem proxane mu gëna wulli ñaay ñu dem medina sabakh mu melat nonu waye tay fi ci kër gam ci commune daru salam jogatina lepp donc ñu ngi leen féliciter bu baax particulièrement le maire Mustapha Thiam contane ngeen bu baax adina bi rek legui dara umpetul fi ñi waxtane ni adina bi yeb ñu ngi suivre man tay damay ñëkke ci Mustapha Thiam mi nga xamni moy maire commune daru salam moy ñu dalal tay waye mak mom ñu am ay relation particulière Mustapha Thiam li gene wax ci mom dara bertu ma ci xamna ni am man neen wax ni yena dekk ak mom waye man ma yag ak mom te li mu def ni ba nga xame ni ñu ngi kay jël bitim rew di diko andi fi mom dowuton pour njeriñu bopam waye njeriñu askan wi moko taxa accepter ñew njeriñ lolu tay findel ngeen ñu ci bon ñun amuñ ci ben gatché bu may wax lolu rek bu may wax ñun damay wax alimane ak ñi nga xamne ño and ak mom ak ñi nga xamne ño andon ak Mustapha Thiam ba fal ko Mustapha Thiam naka jek nitu développement la du nitu politicien du nitu jamono du nitu fokat kenn du ko fekk ci port kenn du ko fekk ci fu mu warta dem te mom itam soxlawul alal bo xamne du alalam limay wax ay juñu la mais dana ci delsi ci benen fan donc Mustapha Thiam lim def ci Senegal lim def ci commune daru salam man dama japp ni lu reere la ndax fu ñuy waxé ni taxawal na ay poste de santé yu bari Ablaye Ndour lim nako duma ci dess fu ñuy wax ni andi na fi échographie taxawal na ay stade mu ngi andi ay ambulance ak yeneen bagage yo xamné inshallah bala ñu naan bisu wote bi jotna da ngeen ko gis lolu nak mu ngi ko def si lo xamné ni budget mairie daru salam du budget bo xamné ni bu conséquent la commune ci département bi yépp ño man na la wax ni ñoko upp budget donc lolu dafa xarañ dafa am yar dafa am relation lolu motax mu man ko di dem di xati di andil fi sen dekk di andi ci commune donc lolu rek Mustapha Thiam man wa commune daru salam xamna li nga man waye dafa melni ñom yeem nga len lool waye man japp na ni dess na war nga man lu upp loolu ndax xamna sa compétence xamna sa relation motax gaay ñu ni mani Mustapha Thiam laaju bu ngeen wax dañuy wax lo xamni mom da fay mengo réalité Mustapha Thiam musta laaj ba mi ñew fi di jël mairie bi ñun ñoko laajoon pour askanam
mu ñew def lo xamne ni romu na suñu jort waye man lima xam ci mom xamna ni man na romba bi motax tay ci tay Moustapha population bi ñola def une demande sociale ño bëgg yow nga séppalil leen ndax sax bi neexna buma joge ko ci lolu dama bëgg ñew touti ci conseil départemental mo mujjé touti ci mairie bu Poskoto parce que bëgguma won guddu lol ci parole bi néwon na itam jarul teug jarul taccu dama bëgg wax ak adina dama dem Medina Sabah ma wax len kan moy alimane ak lim def ci département Nioro danaka mu nek débat ci département bi yépp mu nek un débat ci département bi yépp dama ni alimane fi la juddo ci Poskoto jangé cycle primaire am ci Poskoto 6ème ba sem 2 ñi bokkolon di jang ñu ngi fi kër gam ñu ngi fi ci xewle mosta def ben classe ñaar yoon mu joge ko fa dem Nioro ci sem Nioro ba deful ben classe ñaar yoon mu am befemam dem Kaolack def fa ñett at mu am bagam dem université bu Dakar def fa ben at ba jeexul mu dem France mu doon jangé ci université bu maga mag bo xamné képp kuy njit ci Afrique say doom fofu leen jangé donc mu jang fa ba am diplôme am yi bi ci gëna touti moy li ñuy tuddé maîtrise fi ci Sénégal maîtrise bobu nak en sciences école ak entrepreneuriat moy limi liggéey tay mu joggé ko fofu dem Amérique gogou fa la nek ba en 2008 alimane ñitt ci Sénégal 2008 ak légui lolu lay wax man bam ñëwé en 2008 ak légui ku ne gis na ni def na fi juroom ñeen fukki nit ak juroom ñatt yobbu na leen makka juroom ñeen fukki nit ak juroom ñatt loolu mu ngi fi ma ngi koy wax ba léegi ku ko ku lamb rek da nga ko gis ndax bariwul dëkk booy lamb te fekkoo fa alaaji boo xam ne alimane ko yóbbu amul kenn si ay bokkam muy lu bokk ak yaayam wala lu bokk ak bàyyam koo xam ne yóbbuwul la makka te mbokk dafa yaatu plus rek ñi nga xam ne si man naam sax xamul leen barki de mboo njaay yóbbu na juróom fukki nit ñu dem ziare ji Fès Cheikh Ahmed Tidiane juróom fukki nit ñoo ñeen fukk yi fii si département Nioro bii leen nekk ñeneen ñi nekk si bitim département Nioro maanaam lu génn Nioro fi may wax ak yéen nii alimane maye na fi junney tonu ciment si lu ma natt man am na lu ma xamul balla ko xam li ma xam lay wax ma ni li gën a jommal gaa yi rek si débat bi mooy dama ne alimane at bu jot dana maye lu yem ni budget conseil départemental bu Nioro bi ñuy xaccoo loolu bu ma ko waxee mooy si li ma xam man waaye ëpp na ko ma yokkaat loolu si wax bi ëpp na ko parce que man li nga xam ne mooy jaar si man te nga xam ni loolu rek laa mën a xam ndax Ali aussi du nit kiy joxe di wax li jaar si yow rek nga mën a xam man kaa natt loolu dama ne bis bu nekk en moyenne jàngkat yi en moyenne bis bu ne alimane dana yëkkati 1 million jox ma si soxlay nit ñi moo xam ordonnance moo xam kii ngénte moo xam kii céetale moo xam kii gàmm moo xam ne yàlla très très waatu te dafa bokk si ñun moo xam ku am ku jiitu loolu bët bu set bu ma ko nattee dana mat million at rek juróom at benn at ñetti téeméeri fan la ak juróom benn fukk ak juróom bon bu ma ne alimane at bu ne dana maye 300 million si xaalisu boppam defe naa ni amul débat sauf que nit ñi dañoo xamul alimane c'est un homme généreux nit koo xam ne la benn défaut la am défaut mooy kum ja kum seqat
wala ko xamne ni jakkalon ak yow fogné né mom mo la wara defal teranga lolou moy defo alimané waye defo bu nit buñ mëna muñ la manam sik bo xamné la kenn manu ko sé méré képp kum jakkalo fogné né warna la defal teranga wala warna def ci yow wala yu démé non donc limay wax en moyenne la wax moy bës man na am bénn bës mu joxé 500 000 mu ñew benen bis mu joxe 2 millions en moyenne la wax té lolu dana tok benn bis télé yégg radio yépp ñew ma prouvel leen ko ndax wo sédé dafa baax ci wax ndax amul lenn lo xamné dañ ko joxonté loxo waye li ci ëpp da fay ñew ci orange money ak wave donc lepp ma ngi ko yoré ak dat yi dana am bis débat bobu dama kay tejj leneen li ma bëgg wax moy ki ram di la bokk ba amé taxi dougal la ci alimane dafa jéggi département ñoro il a une dimension nationale voire même internationale ndax mbiram dafa jéggi sax sénégal lolu motax ñu ni alimane nén ko jox conseil départemental ndax mom ci liggéeyu bopam mu ngi melni ko xamné da fay liggéey di def ci posam lay jël di dimbalé askan wi defuñ ko ministre du député yorul lo xamné askanu yépp ko bokk lim yor tay wa poste fal ko ci liste PS moy mairie PS mairie poste koto mairie ba man na la wax budget ba matu 100 millions wala ci lay yëm donc ko xamné rek at mu jot mu maye 100 millions xam ngeen né soxla wul budget poste bayé na len sen auto bayé na len sen lepp té lepp luñ matalé wu mu motalé ko ci lolu alimane tabax na poste koto estatu 100 millions bo and tibil estat bob mo dakk ci région kaolack estatu poste koto bi ngeen gis mu ngi tabax un lycée au niveau de poste koto té lolu sax bokutom ci sax wi ko sax ci commune lolu motax département ñoro yépp investir alimane parce que ku ne xamna ni conseil départemental beulé at mu jot ñu natal leen lu toll ci ñett ba ñent téméri millions ñu kay foyé ak diko passer passeré bu alimane mi nga xamné day jël posam lu yëm ni budget bob diko mayé bu ko joté ku ne jot askanam ku ne jot ci walam parce que li ne conseil départemental suñ alal la ñun ñëpp nguur gi diko natt di leen ko jox ñu kay passer passeré lolu nak ku melni alimane doylu mom len ko wara jox responsabiliser ko ku ne jot ci sa ak lolu la bëggono wax ci lolu ma del ci di wax commune poste koto alimane li fa warona def yeb def nako amul benn dekk bu nek commune poste koto bo xamne tay amo ndox bari na newna dekk boy dem ci poste koto te fekko fa lampe mi courant wala mi solaire amul sax d'ailleurs amul fi may waxay yeen ni jigen ni alimane financer na len lu toll ci 150 millions amna ndaw ci ko don wax walam rek la xam mi ndaw ci dekk Touba Saloum mi Mariama Seck commune Daru Salam gi dugal na fi 10 millions fukki groupement bu nek amna 1 million ci lima xam man na mu upp ko waye yeesu ko commune poste koto amul benn dekk boy dem te fekko alimane def fa financement yoyu lum new dang fa fek groupement ñaari groupement yo xamne jox na len ku ne 1 million donc département ñoro bi yeb bari wul commune yu am fu melni ñoro amna 5 millions fu melni prokhan amna 6 millions ci ñu jotagum la wax waye amna leneen lu dess mu ngi wajjal bala ñu nan bësu wota bi jotna jigen ni alimane da na len indi financement wu 50 millions djuroom fukki millions waye ci ndaw yi mu ngi liggey lo lu mat djune jeune emploi direct ak indirect pour ñi nga xamne ñoy jang kat yi dima deglu ailleurs lu do fi emploi direct la wax ak indirect direct moy ñi nga xamne mom mo len recruter di len fay indirect bi moy ñi nga xamne liggey bu mi liggey lo nonu si la seen wërsëg di nekk ñoom itam ñu ci am dara loolu tollu na ci junne nit ci ñett entreprise yi ma xam man muy Rapidos Global ak beneen bi Robotech
moy ñett yi ma xam da leen liggéey ci marine mi da leen liggéey ci publicité da leen liggéey ci birum tali donc lolu limay wax ni man na nekkat un débat mais débat buma mëna argumenter la parce que duma wax luma xamul ci lolu fi ci département ñoro ci walu mbay alimane mu ngi taxawal ak ay partenaires yo xamne ñu ngi bitim rew ay israéliens mu ngi bëgg taxawal té bala yagg bala élection yi da ngeen gis buntu mu ngi bëgg taxawal mbayum nord ak nawet mbay mo xamne lum neew neew dañ ci liggéelo ñaat téméré jeune fi ci département ñoro waye digënté daru salam ak poste photo lay doon lool itam man na ko ci waxale donc alimane lima waxon légui ci Moustapha Thiam c'est une demande sociale amna rek ay koufma ñap yo xamne ñu ngi fi di dox di wax di yak barki dembo ñay gisoon na ben groupe koufma ñap ñew digiray di fa def meeting di wax ay commune poste photo mo jël ndare yalla def na tay genné né sondage bo xamni malgré sondage bi doyna war waye commune poste photo mo jël 3e ci fukki commune yek djuroom ka doon wax lolou sa dingiray commune am ba mo jël 14e moy avant ndare moy Ousmane Gueye buñ doon nat département yi man woor na mané ñoro moy top moy nek ndare waye kamuy top sa dana ko rawé fukki point ndax département ñoro tapalé dong mo fi nek waye conseil départemental nek ko fi ben liguey amul d'ailleurs kenn ku ndaye fi ku ko xam lan moy jëriñu conseil départemental amul kenn ku ko fi xam kenn musta gis ben jëriñam fi donc ñooñu nga xamne ni ñi ngi nek di yalañ di and ak ño xamne seen intérêt dong ci len ne ma dégg légui waji ne xey ciëpp dafa sante bako fa la sante xey ciëpp bako fa la sante ñi nga xamne ño nek daru salam nek fa xey ciëpp na ngeen leen xamité balen fa xey ciëpp sante bako fa ñi nga xamne ño nek commune poste photo sen poste leen nek gis ngeen alimane bu doon nit ki topante tay ci tay bari na borom dekk yo xamne nekewuñ fi luddu sacc konon heure bi sen place mu gassa kassoga waye alimane nekul ci nit kuy topante nekul ci nit ko xamne da fay amal hen amul rankine donc du ngeen moytu sacc yi ak ñi nga xamne ci njabotu sacc yi le nek parce que amna ci ko xamne nakaram ak problème am yeb moy da fay jël lu mat fanwéri million ci caisse mairie daru poste photo lolu rek manu ka bayyi nonu mu neen c'est vrai que duñ japp kenn tej ko waye ku fi lek dara yi dang ko bokka parce que askan we ko mom Tafa Thiam du lek xaalisu askan alimane du lek xaalisu askan bon ko and ak ñom bo lekke itam bo yebo wuti fenen fo dem waye dang ko bokka waye rek denen ko def ci masla denen ko def ci jamm ak salam ci lolu len def top xaaliss ba top ko ba xaaliss bi delsi legui rek ku mer bu la nexé weur lu la neex wax askan wi doxuñ xamnen ku fi nek di jël posam di jox askan wi ak ku fi nekkal posam je vous remercie merci beaucoup.